progressive la ndaysan sok maneko sok wuy sok sok digande djourbel ak fi nga xamni moy ties sowu mali babu bari moy 66 kilo fi nga xam moy djourbel sowu mali 66 kilo ties ñom ñaar na xamantene yak naño ñamont ñe dajé raw ka duya sa dakaru djel djop era gal ko wala arène nationale ties mo le ceinture bleu djourbel ceinture rouge. Thank you.
Waouh, qui est-ce gagné là? Waouh, qui est-ce amené le point? Waouh, secteur de Kalenge. C'est les gars de Nathan. Secteur de la tank, il faut que tu aies voilà, il est Hey, hey! Halim Dago!
Wow. Ayaka. Wow. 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 Wow.